Référence TV, la chaîne de l'innovation. waaw ma leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax ci ñu ñuy seetaan donc di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. waaw man Modou Faye laa tudd dëkk Touba voilà donc fa la ñu jàngee fa la ñu yaroo fa la ñu defee lépp maanaam donc bi ñu desee lu ñu liggéey voilà ñu gis ne fii nii rek Dakar rek la ñu mën a liggéeyee ñun nag am ñu habitude maanaam di génn di def musuñu def suñu xel ci génn dem liggéey ñun jàpp nañ ne fii nii fi la ñu mën a liggéey fi la ñuy tekkee fi la ñuy amee lépp incha allah ñun objectif boobu la ñu mës a am voilà donc ci la ñu ñëwee fii Dakar voilà waaw man bi ma ñëwee fii donc buntu Pikine laa njëkk a nekk ci sama benn xarit bu ñuy wax Serigne voilà foofu laa njëkk a nekk je pense foofu laa dem commencé teg sama placard donc bi ma tegee sama placard foofu defaale foofu ay quelques prothèses tegaale sama benn machine donc di def ay petit business di def décodage di def affaire yooyu donc bi ma toogee foofu quelques jours ma gis ne fii nii du sama milieu man à chaque fois damay bëgg foofu damay nekk fi nit ñu bari donc loolu moo may gën a arrangé finalement ci laa demee Colobane di defaale ay gëstu donc yàlla boole maak nit ku baax donc nit ku am yërmande ci nit ñu koy wax Malick Fall ñu gën ko xam ci micro donc foofu la nekk donc mu may jàppale donc taxawuma fa laa nekk ci place am di góorgóorlu voilà di def lépp lu ma mën aussi voilà ba yàlla dimbali ma ba ma taxawal lu mel nii. voilà Faye App Service ñu ngi ko créé à 2022 donc 2022 lañ ko créé gis nga ak fi mu àgg fii yëpp nit ñi bëgg ko voilà ñu koy sant yàlla bu baax nekkul entreprise bu yàgg daal. voilà man samay client fu ne la ñuy jógee ci Sénégal di ñëw fii nii mën naa ne la fu ne la nit jógee am na ñu bëree bëri dañuy nekk ba extérieur dañuy am envie jëndee fii nii voilà ñu ci ëpp dañuy ñu bëggee jëndee seen soxna dañuy préféré jëflanteeg Faye App Service mu jaay leen téléphone bu baax parce que li ñu gis ci sur réseaux sociaux doy na leen en plus satisfait na leen voilà ñu ci ëpp dañuy dugal seen xaalis ñu livré seen i jabar wala seen i ñi ñu defal seen i rakk wala seen i mag ñu leen bëggee jël téléphone dañuy dugal seen xaalis ñu livré leen ko fi ñu mën a nekk voilà fii nii donc ñu leen di jaajëfal ci confiance bu baax a baax aussi nit bu nekk rek fa nga nekk koñ ba nga nekk ñàkkul ku fay jaay téléphone te dañuy obligé romb ñooñu daw ay kilomètres ñi war sa oto wa ilaa nga jël sa moto daw ay kilomètres ñëw ne Faye moom laay jëflante ndax moo ma doy loolu aussi ñu leen koy jaajëfal bu baax a baax ndax dañu ne kóolute kenn ko jënd kóolute donc ñun suñuy client am nañ ñun kóolute boo xamante ni si franchement ñun sax xamuñu lan la donc voilà dañoo à chaque fois dañuy yokk góorgóorlu ba donte mënuñu satisfaire ñëpp sax donc dañuy def le tout pour satisfaire 90% yi donc yàlla baax na yàlla mottali lépp ba kenn ku ne ci ñun di ci gis suñu bopp. waaw loolu dama ciy sawar pour tontu ci ndax mën naa ne la démb rek laa am cas bu mel noonu dafa am ku jógee ba Mbour ñëw ba fii indaale 20 000 francs ne dama gis sa benn vidéo ne loo waay am da ngay am téléphone te demeewul noonu am na ci ñu bëree bëri ñu taxee yoo xamante ne si dañuy jàpp ne 20 000 francs war nañ ci mën a am sax iPhone XR. voilà donc lu mel noonu ñu koy éviter bul jàpp ne da ngay dégg Faye ne loo waay am da ngay am téléphone rek jàpp na ne loo war a am rek da nga war a am téléphone. te effectivement loo am sax da nga war a am téléphone mais sax ci téléphone bi mu tolloo donc ñu bëree bëri dañuy yokk ne lii laa am te bëri ñu bëgguñu téléphone bu tolloo téléphone boobu. donc ñu leen di ñuy ñaan balaa client di déplacé wu ci di ñëw mu woote ci donte jot bi jafe na ndax ñiy woo ne ci ligne bi dafay bëri tellement que ñu bëree bëri dañuy jàpp ne bon Faye dafa nanguwul jël appel Faye dafa nanguwul tontu message te demeewul noonu kan mooy jaay te bëgg a wax ak say client loolu amul fenn donc dañuy def le tout incha allah. donte nit ñi ñu ngi commencé di ko nemmeeku ci service bi dañuy def le tout pour yooyu di éviter wu wala yooyu tamit bu dee am mu nekk loo xamante ni si lu raisonnable lay nekk maanaam loo sonn yenn coono yi pour jot donc incha allah dinañ def le tout pour satisfaire leen. waaw Faye App Service actuellement nii bëgg nañ ko ci yeneen i milliers mais actuellement nii benn point la amagul fii à Kër Massar Dakar mu ngi Kër Massar ci rond point bi. soo ñëwee ba station sel ci pont bu bees bi
boo laajtee pharmacie 24 heures ñu woon la ko donte boo taxawee station boo laajtee boutique bi mën nañ la ko indiquer mais du ñëpp fi xam donc mi ngi noonu voilà boo ñëwee ba ci pharmacie bi boo di nga gis boutique bi boo ilaa boo laajtee fay appel service fu mu nekk dinañ la ko waaw bi ñu ñëwee fii à Kër Massar donc ñu ñëw di bay suñu waar di def metti woon na début bi nag franchement parler donc ñëw foo xamante ne si kenn xamula fa aussi donc ñun dañoo jàpp ne fépp bu ñu nekkoon suñu biir nekk sax di liggéey jàpp nañ ne fa la ñu nit ñi di fekk di ñu fa ñëw di liggéey di ñuy jënd suñuy marchandises voilà donc ñu bëree bëri aussi amoon nañ ci ay gàllankoor donc mais ça va lay waay waaw gars yi waaw ça dañuy wax ne à chaque fois oto bi nekk ci kanam rek la ñuy corner donc à chaque fois nit ki lépp loo gis ci moom ba jàpp ne war nga mën a àgg même niveau boobu demal parce que man dama jàpp ne man fépp fu ma war a àgg rek samay moroom war nañu faa mën a àgg lépp lu liggéey di may damay wax ne à chaque fois bu la ko dara xañ voilà donc à chaque fois di wax ne liggéey bee demee noonu donc à chaque fois di nuyu samay concurrent ni nañ man maay seen concurrent man moom concurrent am ak kenn franchement man li may def maanaam mooy liggéey rek la ñuy topp ñu leneen franchement parler heure bu ñu xëyee war nañ jàpp ne war nañ andi lu bees war nañ créer lu bees voilà def loo xamante ni si ku ko gis di nga xam ne ñii dañuy liggéey donc ci loolu la ñuy nekk di wax samay morom yi ma fi nekkal aussi ñoo xam ne liggéey bi du ay caaxaan nañ ko fonk donc liggéey la boo xamante ne si aussi donc bari na ay risques donc bari na ay coono donc dafa nuru liggéey boo xamante ni si lu yomb la te nekkul liggéey bu yomb liggéey bu méttee métti la ci boo ko tegee ci aw yoon voilà donc di wax aussi ñoom ñu góorgóorlu bu baax a baax ay ndaw lañ yoo xamante ne si fii lañ nekk Kër Massar di góorgóorlu di ko ñafe voilà ku ci mel ne Sen Teranga business voilà ku ci mel ne ay BMS donc ñoom ñëpp ay ndaw la yoo xamante ni si fii ñu ngi fii à Kër Massar di liggéey di jaay téléphone di ko teg ci aw yoon voilà donc di leen ñaanal jàmm aussi voilà aussi di leen ñaanal jàmm di wax ne aussi noonu la liggéey moom boo ci tollee da ngay liggéey rek voilà après yàlla mi ñuy gis dinañu jàppale dinañu taxaw voilà ay ndaw lañu ay jeunes lañ dara jombuñu nañu liggéey rek voilà. waa man moom man naa ne la personnellement man duma concurrent ak ñooñu parce que benn ñun ñëpp ay ndaw lañ dañuy liggéey mën naa ne la magantewuñu ay xale lañ man dama jàpp ne man ak ñooma sax sut niveau man dama jàpp ne à chaque fois man lu ma liggéey man àgguma ci niveau bi man à chaque fois damay jàpp ne lu ma liggéey dama koy xeeb voilà man pour man sax ñoo ma ëpp niveau voilà c'est ça ñoo ma gën a jaay ñoo ma ëpp xaalis loolu yëpp mën na nekk d'accord mais à chaque fois li ma leen mën a conseiller daal mooy nañu liggéey te bàyyi concurrent yi loolu amul benn sens nit boo tollee ci liggéey da ngay liggéey nee naa la à chaque fois ñoom dañuy bëgg di àgg ci yenn niveau yi di ko forcer seen bopp te nit da ngay bàyyi niveau yéegal la loolu mooy réalité boo gëmee loolu à chaque fois doo nekk ci ay concurrent à chaque fois da ngay liggéey ndax fii gis nañ fii ay nit yoo xamante ni si li ñuy xëy di jaay par jour franchement mënuñu la ko sax wax yow da ngay xëy di jaay weccet fii voilà mooy loolu de ay ndaw lañ nañu liggéey rek dañoo toll ci liggéey nañu wàññi wax ji te liggéey mooy réalité bi nañu wàññi wax ji tey liggéey rek mooy fay. waaw ñun suñuy plateforme ñun TikTok la ñuy ëpp lu ñuy utiliser donte ñi ci réseaux sociaux yëpp am nañ compte TikTok am nañ compte YouTube am nañ Snap am nañ Instagram donc am nañ points yu bari pour réseaux sociaux yi mais ñun TikTok la ñuy ëpp lu ñuy utiliser voilà ci la suñuy client ëpp lu ñuy suivre ci la suñuy client ëpp lu ñuy follow donc waa compte TikTok bi fay Apple service boo ko defee incha allah dina gis compte voilà am na yeneen compte aussi mais yooyu dañ leen suspendre donc actuellement nii boobu rek mooy loolu. voilà bii dox moom mooy moom. waaw ñun ay ndaw lañ donc dañoo gëm ne lu liggéey di maye rek ñun incha allah duñu ko xañ wax dëgg yàlla ñun am nañu ay taxaw nag dëgg la donc di ci jaajëfal suñuy clients yu bari parce que ñu ngi ko doon ñaaw voilà am ci lu leen nax trop donc ñu leen di wax ne. ñu ngi seen ginnaaw donc ñun dañuy sant suñuy client ndax mooy suñu lépp à chaque fois damay wax ne samay client man ñooy sama lépp fépp fu ñu àgg rek fépp service bi àgg samay client ñoo ñu fa àgg rek donc di leen sant bu baax bi loolu amee voilà donc rafetlu nañ seen taxawaay aussi donc voilà. mooy yi ma bokkal liggéey bi rek
ñu ma bokkal liggéey bi rek ñoom tamit aussi gis naa ci seen taxawaay aussi rafet na lool. ñu ci ëpp ñu ci gën a ràññee mooy Cheikhouna moom aussi sama waay la franchement nit bu baax la aussi bi loolu amee aussi moom dox na ci ay jéego yi mu man voilà donc ci lépp loo xalaat rek dox na ko ci donc ñu koy jaajëfal bu baax ndax mënoon na ko am moyen boobu aussi te du ko def donc ñu koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal aussi suñu grand maam Thierno borom Medina kenn moom nee naa la sama waay la sama lépp la nee naa la moo jàpp ci samay mbagg nee naa la boo gisee fay appel service am fi taxaw di wax di def yenn yi moom la grâce à moom donc ñu koy jaajëfal bu baax aussi voilà sama grand bu baax la aussi donc bu nekk dañoo yàgg nag kooku nee naa la depuis Colobane ba léegi la moom Sonatel Télécom sama xarit la aussi voilà sama waay la aussi donc dañuy déggante ci lu bëree bëri voilà donc moom it aussi sama grand bu baax la macha allah. waaw sama frère samay mag samay rakk yu nekk fii nii ci réew bi di liggéey dem ba fii doyatu leen ñuy génn dem ci bitim réew voilà di leen wax ni que nañu jàpp ne seen réew mi ñu nekk nii lépp lu fi bëgg a doon rek war naa mën a nekk ci bu ñu gëmee ne ñoom fii war nañ fi mën a réussir mais nit ki ma leen di wax ne à chaque fois gëm-gëm mooy nit li nga gëm rek loolu mooy nekk ci à chaque fois boo gëmee ne fii di nga fi teg lépp loo fi bëgg a am war nga fi mën a am yàlla dina la jàppale dina la suturaal te ñun ndaw ñi ñu xam ne yoonu ndaw warul gaaw yoonu ndaw dañ ne la warul gaaw même bu gaawee sax yow war nga tiit ci sa bopp donc à chaque fois da ngay góorgóorlu nekk ci li nga war a nekk yàlla dina la ci suturaal ndax ñun ay ndaw lañ ñun ñëpp ay xale lañ ay ndaw lañ donc voilà loolu dañoo toll ci liggéey rek di liggéey dañoo gëm ne fii dinañ fi réussir donc yàlla di ñuy jàppale di ñu suturaal voilà donc ñuy def lépp lu ñu bëgg a def voilà donc ñuy sant yàlla bu baax. waaw service bi fii ay 6 personnes ah. 6 personnes. waaw donc di leen jaajëfal aussi bu baax a baax. ku si mel ni Karakal. waaw ñu ci mel ni ay Demba Fati moo ñu koy wax kii monsieur Fati. voilà donc fii la nekk fii lay liggéeyee donc jàppee boutique bi comme boutique am. voilà donc ñu koy jaajëfal bu baax a baax à chaque fois dama koy wax ne ko man aw ma sa fay franchement dama koy wax man aw ma sa fay donc ñu koy jaajëfal bu baax aussi sama grand am di aussi ñoom ñëpp ci entreprise bi lay nekk di ko di ci def seen i yitte donc ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ak yeneen éléments yi nga xamante ne si ku lim daal da ngay jóg ñëpp a ngi fi daal ñëpp ñu ngi bay seen waar ñëpp ñu ngi jàpp ci entreprise bi mais voilà donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax franchement. waaw ñi may remercier mooy samay client man samay client rek laa am awma keneen donc nee naa fépp fu ma toll rek fu mu mën a nekk man samay client ñoo ma fa àggale donc di leen jaajëfal bu baax di leen jaajëfal aussi confiance bi ñu am ci ñun bay jëflante ak ñun voilà yàlla bu yaakaar tas donc voilà donc ñun ay ndaw lañ donte ni ñàkk ñuy def des fois ay erreur yoo xamante ne si voilà donc dañ leen di permettre erreur bu ngeen gis ñun suñu client ngeen taxaw wax ñu ko voilà parce que ñun donte bu dul liggéey bi sax ñun ay dëkk lañ donc du ñàkk des fois ñuy def yenn bizarre yoo xamante ne si voilà da ngeen ñuy comprendre xam ne ñun ay kese la donc voilà donc c'est ça à part loolu bu loolu weesoo di jaajëfal suñuy grand suñuy mbokk di jaajëfal samay mbokk bu baax a baax franchement fépp fu mbokk war a taxawee doomam mbokkam ñu ngi fay taxawee franchement di leen jaajëfal bu baax a baax aussi voilà jërëjëf. Référence TV, la chaîne de l'innovation.